li ko yàlla defal te sëriñ bi wax ko la Cheikh sa la Cheikh Anta wax nga ñëwal ñu ci boo ci ñëwee ba noppi nga wax ñu diggante Cheikhul Khadim ak Sidi Ibrahima am sa Ibrahima. Cheikh Ibrahima Fall. am na solo lool. waaye dem gi ci géej gi. munoon naa la koo gàttalal. da nga koy résumer rek waaw. te su ma la koy gàttalal. dama leen di waxu Cheikh Sadou Abi wudu mat Fadal ak Maamin Taalibul Xayaar Jili Muxtaar Samsu Diine Yaxya al Kabir naar ba ca gànnaar sama turandoo. moom lañ la tuddee. waaw. ndeysaan. sëñ Tuubaa dafa dem ci tukki bi. ñu ne Cheikh Sadou Abi yóbbu nañu Xaadimu Rasuul tubaab bee ko yóbbu te du yóbbu koy dellu si. Cheikh Saad bu ne leen. bëgg leen te lekk te naan te kontaan te nelaw. ñu ne Cheikh Saad bu lu tax nga wax loolu te sëñ Bamba tubaab bee ko yóbbu mu ne ma ngay dem weer la waaye dana del siwaat ab jant lay doon. wa badrun munirin xaaba fil xarbi sumala mil xarbi samsan rifatan wanti saara. woowal leen ma diine. ñu ne Cheikh Saad bu koy wolu mu ne diine laa soxla. diine ne ko loo may doyee mu ne ko say lamp fay naa waaye ki tukki bu delsee say lamp dana takk. xaniyaan li sa diini xaribun la si xadaa yetewu sururun minkum wafti xaaraa. lay takk na. la ilaha illallah lampam takk na de. cey sëñ Tuubaa. tukki bi. dafa am solo ci sëñ Tuubaa. moo tax mu tudd Xaadim Rasul ba faw. tukki bee ko waral. moo tax mu ne bu yowmal xiyaamee damay ramu jaam ni. dëgg la ci tukki bi la ko amee. sababu xaybatiya anna laa araada anna naala minu jaha wa nakuna shafian li qawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi. tukki bee ko jur. la ilaha illallah. waaye li nu yéem ci tukki bi. mooy sëñ Tuubaa andaalewul borub julli andaalewul borub koor. cey sëñ Tuubaa. tukki bi. yóbbaalewul fourne. yóbbaalewul gas bu ndaw. yóbbaalewul cere. yóbbaalewul mburu. yóbbaalewul mburaake xalima ak daa la maame Gaynde Fatma yóbbaale. lay wax nga dëgg. lay wax nga dëgg bala ma ci Allahu akbar. nga dëgg de. fooy lekke fooy naane. mu ne ki may jox lekk ak naan du boyal ngeen koy seen. taami libaasi masara bi jayyi atatni bila kasbin la dal bari bil basti. julli julli. fekk na ko ci géej gi. tubaab yi dañu ne mbir mi jeex na. nun tubaab bi gagné nañu combat bi. sunu làbbee ba moo nu waxoon ne. bu faatee waxtu buñ ko dóoree bal mu faatu. te force dana faat waxtu. histoire ca maam Adama ba dina tukki ku wàcc ci géej ne day julli xalaat musu koo def. dëgg la. Allahu akbar. jàkkay géej. xalaat musu koo def. moom rek ko am de dëgg la dëgg la. kon tey marabu bii. jekku nanu ko. tey li nu bëgg ci moom daanu ko am. ndax julli. tey. waxtu bi jot. tubaab bi nag fi nu dugaloon sëñ Tuubaa ci bato bi. suñ fa dugaloon nitu kese. buñ ko bi waateen dana xam ba doon mat. fi nu ko dugaloon. fala tàngaayu machine bi jaar. fala saxaaru gaasuwaal bi jaar. ñu tëj fa sëñ Tuubaa. te wutaluñ ko aération lépp ci sëñ Tuubaa lay dal. la ilaha illallah. sëñ Tuubaa ban ko dugalee foofu daa génnee kayit yi ak xalima gi tàmbalee tagg Rasulullah ne Rasulullah moom fa fekk. ne la ñu lay yóbbu ngir ray la. nga waroon wut turu yàlla wula dimbali nga di ma tagg man Rasulullah. Sëriñ Tuubaa ne ko su ma toogee benn minute te tagguma la damay siburu. قلبي له في تاب جسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار يلوم جسمها دعبا في جلوس بلا علم ولا عمل ونفس قرار منو ما لا ñàkk tagg منو ما لا ñàkk tagg yow rek lay tagg fu ma ne yow lay tagg
Rasulullah ne ko tagg wi loo ci bëgg mu ne ko murit yi dem àjjana moom laa ci bëgg Rasulullah ne ko xaaral ma laaj ko yàlla Rasulullah dem dellu si ne ko murit yi tàbbi nañ àjjana ci tagg gi la ilaha illallah moo tax sëñ Tuubaa tudde xasaayit gi saadatul muridin fi am daayi xayril mursalin murit yi texe nanu ci tagg gu ma doon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofu la sëñ Tuubaa génnee saadatul muridi fi mati xayril mursalin saadatul muridin fi abdaayi xayril mursalin waaw waaw ndeysaan sëñ Tuubaa génn fa mu nekkoon noonu la xasida bi tudd waaw mooy raaya sëñ Tuubaa génn sama téere bi waaw mu ngoog waaw sëñ Tuubaa génn raaya waaw fa mu nekkoon ca tàngoor ba ca bato ba yor der bi sëriñ Bamba looy def mu ne du ma faat waxtu wi danaa julli xaadimu rasul waaxu rombanteeg tubaab yi ne day xaru nan ko bàyyi taxaw ci buntu gaal gi jàkkaarloog mbeex maami sëñ Muntaxa maami sëñ Abdul Karim borom makarim laxlaax taxaw ci buntu géej gi jàkkaarloog mbeex sëriñub Cheikh Ibrahima Fall lamp Sidi Ibrahim dafa wax ak yàlla ba noppi doo ko lal der bi ñëw rek lal der bi de sëñ Bamba daa taxaw wax ak yàlla doo ko lal der bi lu mu wax yàlla lan la wax yàlla allahumma inna aadaayi wa aadaawuka alxawni fi lbaari kama alxaw xalilaka fi naar wa xaatabtaha bi anaaru kuni bardan wa salam ala ibrahima ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi saxir lil baara géej gi ne teg sëñ Tuubaa lal der bi la ilaha illallah lan la ko wax lu mu ko wax yow yàlla samay noon di say noon ku noonu Sëriñ Tuubaa noonu bi yàlla ka yow yàlla samay noon di say noon tax nañ maa ngi wàcc ci géej waaye duma ci gan sa xarit ba Ibrahima sànni woon nañ ko ci sawara yaa wax ak sawara ba lakk ko waxal géej damay julli mun waxal géej damay julli waaw waxal géej sa xir lil baara tàggatel géej gi ma julli ci wàcc julli ba mu soob ko delluwaat ci bato bi keroog la benn tubaab di benn moroomu tubaabam ne bu nu yeboo delloo wat ko Sénégal kii yàlla la bi mu sànni der bi waaw wàcc ci géej gi benn tubaab nee na kii mooy yàlla déggal na ko sëñ tubaab weddee looloy jummi la xat tabayyana la dal fujaari kaw nu ba di laala mi na jaari kàccoor yi kat ñu ngi bëgg a xam ne damaa dëkk ak yàlla wallahi daa dëkk ak yàlla kàccoor yaa ngi bëgg a xam ne damaa dëkk ak yàlla wallahi daa dëkk ak yàlla dëgg la de xanaa xamu ne sëñ Tuubaa du ñaan lu ko yàlla mayul xaadimu rasul sëñ Tuubaa dane bala maa sàkku li may sàkku dikk maliku malik nii bi xëyri salabi wa suxliyal matluba xabla talabi yàlla nee na ma sëñ Tuubaa bu ma ñaanati balay sa buri maam maaram yàlla nee na ma bul ma ñaanati maa digle ñaan maay maye man yàlla yow sëñ Tuubaa bu ma ñaanati maa nga sin yaa ngi xéewal yaa ngi loo bëgg jëlal wasaaxali ku la maa xwaa bila telebin saw xan bi yastabinul juudu wal karamu jaratul ngay ñaan loo bëgg jëlal day sat bu sëriñ Tuubaa ne damay ñaan yàlla di jaar ci turi asmaul husna ñaanu kaay la di ñaan di jaar ci turi baag yàlla ne ma bul ma neeti yaa rabbi yow sama borom ñun jaam ñi kat yàlla sunu borom rek lañ koy wax yàlla ne ko yow sëñ Tuubaa bul ma neeti yow sama borom boo ma neetee sama borom duma la wuyu sëñ Tuubaa ne ma ne teg yàlla ne ma soo ma soxlaatee de ma wax yaa jaari yow sama dëkkandoo sa fayta yaa malikul xuduusu yaa jaari umri bi xillin wa faydin nafin jaari faraxta xalbiya xus sukran wa maxfadatan li man lawu jutta fil jiiraani wa daari Sëriñ Tuubaa billahi big na xoolal ndeysaan ci tukki bi la woore koor yu kéemaane ci géej gi la julli waaye ci tukki bi la woore dëkk bu ñuy wax baafali lañu ko sànni ci baafali gaynde yaag bukki ya àll bu ne tar ak garab di taw guddeeg bëccëg
sëñ Bamba ne ci digg àll bi di tagg Rasulullah yi sallallahu di jàngal Quran defal ndànk nag sëñ Tuba ñaar yëpp la daan boole daawul bind ba noppi doog a jàngal Quran déedéet su xalima gi dee daw ci kayit gi làmmañ waa ngi tere alquran ya di tëkkatub wala saani yatlu wala sa yanu li jaati xitlu kenn du moom barki sëñ Tuba sëñ Tuba nee na gis ngeen li ma yàlla defal yaa man jaalte lii kulla yawmin fawqa salaatin xubilat wa sawmi sama benn bis moo gën a kawe julli gu ñu nangu moo gën a kawe koor gu ñu nangu wali jaalte bi kulla saarin fawqa ibadatil wara fi daari sama jaamu ku yàlla weer adduna bi yëpp di jaamu yàlla ba faatu sama jaamu yàlla ak weeru ko raw ca yàlla lépp gis nga alxuraan bi ci sëñ Tuba nekkee ba yàgg yàlla dana ko yow sëñ Tuba alxuraan nag dootuma la may ngay jàng ma di la fay far naa la may alxuraan ku jàng fay ko may naa la alxuraan yaay borom sëñ Tuba ne malaka nii xuraana baaxin ansala bi jaayi raaxin li yu sa fii nusula boo jàngee téere bu ñuy wax minawul miskiya fil xawaarixil mbakkiya sëñ Mor Lamine Diop Dagana moo ko bind lu mu nettali ana muridan law yusamma Muhammad ibnu Masise alxaafis xarajal daxwatan ila badi awayji fa taarrada lahu arnabun fi xurbi badil judri am na taalibe bu ñuy wax Muhammad ibnu Masise dafa xëy rek di doxantu ci mbedd njaareem yi day dox ba àgg rek génn lëg taxaw ci kanamam lëg nee na ma waaxu jëm ci lëg gi xeful raful dawul la ilaha illallah ne dem naa ba ca sama cati mbubb yi di dugg ci bëcc lëg gi xeful raful dawul ñu ne ko noo def mu ne fa astuwu wa tawajjahtu bi naqwa sayxi ne ma gàddu lëg gi ne ko danga may jommal maa ngi lay yóbbul Serigne Touba nee na bi mu yegg see njaareem benn kees ñaari kees ñetteelu kees mu fekk mbooloo mi wër Sëñ Tuba faataytuhu fi xalfatin azima kaadatim yay soom ne Sëñ Tuba ngi leen di waar ne ma téye lëg gi taxaw ca ginnaaw mbooloo ma ne asalaamualeykum Sëriñ Tuba bàyyi waaraate bi ne ma waaleykum salaam ma ne ko yaa seex hada arnab yow sama sëriñ li ma yor de ak lëg la njombor xanaa mooy lapin mooy lapin anglais nu mu ko tuddee I don't know ah wax ko ci kaw waay rabbit arab naan ko arnabul Cheikh yaa seex man li ma yor ak lëg la Cheikh Sari bu Sëñ waay Tuba ne ko jàll sil yàgg lëg gi Mamadou Ibn Sir nee na bi ma ñëwee ba tim ba ci wetu Sëñ Tuba teg lëg gi jubale ma ko penku lëg gi wëndeelu jublu penku taxaw Sëñ Tuba xool lëg gi xool mbooloo mi daal leen laaj atadruna ma ata ndax xam ngeen li kii indi lu mu doon mbooloo ma ne ko Mbàkke déedéet Sëñ Tuba ne leen ma ata an batirin li man ñu duy neen de ina ma ata li yuzakira bi yawmil xurba li ma ndil daf may fàttali kuloo sama bisub tumuranke teel a ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom-ñett Sëñ Tuba ne ci wan weer la ñu nekk ñu ne safar Sëñ Tuba ne ak saa fukki fan ak juróom-ñett yu ne ci safar yàlla dana ma day dooli samay may muy màggal gi fi mu ne màggalu Tuba bu dikkee Cey. lu Sëñ Tuba amoon ci may yàlla day jël lu ko romb juleet ko bisu màggalu Tuba ci la yàlla dolli may Sëriñ Tuba tey nag yàlla dolli na samay may waaye ci turu rab bii la ko jaarale arnabu lifra nun ba ñu ne Mbàkke ne tekk di ko diglu mu ne amala liif gi falil ijaaba bis ni ki tey lu ma waxati yàlla def ko am naa ko tey falil ijaaba ijaaba nag moom la sëñ Fallu jaaxale woon nit ñi borom dindi bàyyi sëriñ Modou Boussa bàyyi sëriñ Alaaji Baara bàyyi Cheikh Abdoul Karim borom makaarimul axlaaq sëriñ Fallu
borom ijaaba. naam mu am. du am du am. waykat ba dane su nee dana am loola di am. yàllaay ki dogal am far ko ci Mbàkke. su nee du am loola dootul am. yàllaay tee mu am far ko ca Mbàkke. kon yàlla moo farak kaddug sëñ Fallu. est-ce que sëñ Tuubaa ko woo bu mu ñëw. ne ko Fallu li ci man dama koy def ci yow bu mu jeex. bu ci xajul ma xajal ko ci. teg loxo bi ci boppam di ñaan di tufli. di ñaan di tufli. baa gi ne ko demal. sëñ Fallu dem ci suba ga mu tëdd tawat. mag ñi di ko seet si mu ne du dara xajal rek a metti. cey. Allahu akbar. Sëriñ Fallu liif gi mooy ijaaba. raa gi mooy ridalaa yi. ngërëmal yàllaa ngi ci man ku ma gërëm yàllaa la gërëm. ridwaanu sil xiyaami bi nafsin sabat liya bila suxtin wa bu saani nabat ku ma gërëm yàllaa la gërëm. nun gi mooy nafulaay njariñ laa ngi ci man. wallahu yansuruni wal xalqu tatbawuni fil barri wal bahri za nafin bila dararin maay boromi njariñ yu ànd ak lor. daa amal ba ñu naa mu ne fal barakatu lii mu ne barke bari na de waaye barkeb Sénégal pire ma nga fi rek ku lay ci sëñ Muntaxa. wallahi wax nga jàmbaar jooju mooy amirul muslimin muminin mooy sëñ Muntaxa. sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba. wallahi sëñ Muntaxa moo gëm Serigne Touba. sëñ Muntaxa moo bari xam-xam. sëñ Muntaxa moo bari yërmande. benn njaago dana ma démb waa Sadibou kon sëñ Muntaxa ma ne ko sëñ Muntaxa mooy doomi sëñ Basiru mu Serigne Touba mu ne moom dama ko bëgg ma ne ko waaye yal na la yàlla fay da nga bëgg sëñ Muntaxa mu ne moom kat ñëpp bëgg nañu ko ndax li may dégg ci moom ma ne ko loo dégg mu ne corona 200 millions jaar Tiwaawan 100 millions barki démb 50 millions ma ne ko sëtub Serigne Bamba la mooy Serigne Touba ci kaw suuf te Serigne Touba dane ab xaani yàllaahu wa rahmaanu akramani neex ma rahimu la si ma sirtu li wax baa góor yàlla desal na ma fi du ma fi jógee yàlla teral na ma baax na yàlla ma nga xam ne lu ma bëgg mu jox ma ne la koor dafa fekk Serigne Touba Bafeli papa ñi mën a woor bariwul de Serigne Touba dégg naa mu wax ni xëdd gu bari ndogu gu bari day yàq koor wala tukassira suura wal futuura mumtali al batna fa tuxramal ujur xam ngeen ni que xëdd bu rëy xam ngeen ni julli fajar mën na ko bañ a def ak suba ndax biir bu feesee ak ñam ak ndox borom nelaw lay bëgg mu ngi bëgg xanaa déggoo sëñ Tuba fa kulu man am la abatlu taam wa aksara sulba alay wal manaam fay numal bayimati istawa isfatu xayran kasiran fa tawa weeru koor wi lekk ba suur naan ba mandi di nelaw ba 4 heures ngay doog a yeewu sëñ Tuba nee na yaag bayima yi yéen a yem barkallah moo ñu waxoon ni fa rubba saahimin ma al jamaa laysa lahu fii sewal ma jaa bari waa na ko mbu woor ne ci mbooloo te xiif la fa jëlee ñu ne sëñ Tuba mu ne cër yëpp na woor fa sawmaan ya suuma kulu adduwin an kulli ma yufdi fatan li sax wi ñu ne sëñ Tuba ku woor looy am sëñ Tuba ne abwaabu jannati nayin futihat li saayimina wal jamiin fataat bunti àjjana yi ubbi nañu ko woorkat yaa fay jaar moo tax sëñ Tuba bi mu nekkee Bafali ndax yaa ngi ci yooyu Bafali ca Gabon ca gaynde dara yëguwul gaynde yi koy wettaleeg bukki yi ak tene yeeg ñey yi ak garab yi ak melentaan yi ak jargoñ yi ñooy wettali sëñ Tuba baraxlu di dem ba ci ñaar fukk ak juróom-ñeent sëñ Tuba yow lu sa yoon ci weer alxuraan teggil na la ko fa man kaane minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar ku tukki mbaa nga feebar lebal yow sa tukki sax moo gën a garaaw amoo ku la toggal xëdd amoo ku la toggal ndogu yoroo loo ndogoo yoroo loo xëddi man ngaa bañ a woor sëñ Tuba ne duma lépp yàlla dama koy woor mu jóg seentu weer wi gisul weer wi mu ñëw toog weer wi sol ay mbubbam kaalawu fekk ko fa mu toog jox ko loxo sëñ Tuba ne ko yaay kan mu ne ko mën a saxru Ramadan
maa weer bi nga doon séntu yàlla moo ne man naa ñëw xamal la ne feeñu ma tey suba laay feeñ maa ngi dem sëñ Tuubaa téye ko ne ko dama lay ndokkeel yaa xayra day finaata bil bisri wal madadi axlan wa saxlan wa tariban bila adadi la sirta day fan kariman sayiran abadan mukarraman bi xiraa taati wa sadidi muhasaman ida rabbil la sarika lahu wa nali tuqaa walim lu war a sadi fanaanee naafila war a xëdd lan lay xëddee xadimu rasul ne woon naa la yorul cere yorul mburu yorul mburaake yorul gas bu ndaw yóbbaalul fourne bu ndaw yorul marmet yorul kasloor xalimaak daa rek la sëñ Bamba yor balay sa buri looy xëddee sëñ Tuubaa dem ba ca garab ga witti ca ñetti xob sex xob yi di ko yëy ba xob ya jooy mu jàllale njooy def ndox dëgg la moom la xëddee del si waat di julee ka jàngal xuraan ba dog jot mu delluwaat ca garab ga witti ca ñetti xob di yëy ba xob ya jooy mu jàllale njooyit ma buusu xob ya moom la dogee waaye bi muy dellu fa mu nekkoon la ko Jibril kar ne ko sa benn fan junni at la wallahi ital siya miye la si mini sadar kaal fi amin xat safat minal kadar kooku mën a woor kooku mën a woor wallahi moo mën a woor kooku moo mën a woor wallahi wax nga dëgg moom sëñ Tuubaa wallahi wax tukkeem bi métti na lool gas nañ ba mu xóot suul maasale tabax monument bi ni leetar yónnee Sénégal maam Thierno recevoir leetar bi borom daaru bay Cheikh Awa Balla ak mu dewa Balla Abbas ak Soubayro Kay dara bay Ousmane maam yi Ahmadou Kara Mbacké Noreyni général moo recevoir leetar bi ay tànkam diib ca fan yooya yaayam moo ko soxna Fatisa da ngaa mel ni ko sawara di lu xew mu ne ko sama mag jalan tàgge mu ne ko du dëgg sa mag ji bi muy dem man la waxal bu may dugg ci bàmmeel moo may gàttandu moo may ñaanal sama mag ji lu mu wax dana ko def bindal leetar gasuul laaj fu mu ne bu la tontuwul ci leetar bi nga suul boo xëyee wooteel ñu sarax ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt mu bind leetar gasuul fajar cuuy musuli leetar bi sëñ Tuubaa di ko tontu ca ginnaaw nan ko kafaaniyal baaqi mamata sarmada wa bi baqaiya yasuru ahmada tursianil mawti baqaawulaayi abqaaniyallahu li wacci laayi lam tan uni muqaddamatul mawti wa qad rafatu bil baqayi sawti day sànnu duma dee duma dee sama des kii mooy béglu rasulullaay Bamba nee na moom